jigéen dafa bëgg dafa am sentiment dafa bëgg kenn moom da ko bëgg daf ko soxla. góor dafa soxla ku ko bëgg moom. un homme a plus besoin que ñu bëgg ko que mu bëggaate. jigéen a plus besoin que moom mu bëgg que ñu bëgg ko. d'abord loolu jikko la ci ñoom. léegi nag bi toujours cause bi mooy. dafa bàyyeeku. dafa libéré xolam. yàlla amu ci place bu bëri souvent. dafa libéré xolam raisonnement am. parce que tout est question de philosophie tout est question de perception. ça dépend ci ni ngay raisonner ni ngay xalaatee. parce que en réalité bëgg beeg ki nga bëgg bu la neexee mën nga koo bañ ki nga bañ bu la neexee mën nga koo bëgg ça dépend ci ni ngay réfléchir. mën nga modifier sa bopp ba ki nga bëggoon nga bañ ko ki nga bañoon nga bëgg ko. ça dépend ci sa raisonnement. ça dépend ci sa perception bi ngay am ci loolu. ce qui veut dire que yooyu c'est élémentaire mais nit ki ci boppam mooy bàyyi boppam bàyyeeku ci nit ki. bàyyi di libérer xolam noonu laa ko mën a tuddee. mel ni kuy libérer xolam mel ni kuy yàkkale xolam. ci di xool di xalaate noo xam ne mooy tax nga gën a attaché wu ci moom. la majeure partie nag li koy indi mooy day fekk ni ku jigéen kooku dafa soxla affection. dafa nekk koo xam dafay dund ay angoisse am ay stress am ay traumatisme yu muy dund elle a besoin d'affection bu gisee góor boo xam ne da koy cajoler. da koy uuf da koy aayoo nenne da koy apporter des mots doux da koy wax lu ko neex que je t'aime tu es magnifique. yaag yàlla bokkoñ yaag malaaka yi ànd. dafay joxe dafay lâché wu. dafay soxla kooku di ko dégg di ko gis parce que il a besoin de ça pour se sentir femme. donc loolu mooy indi attachement bi bu demee ba benn instant nag léegi day nekk accro. day soxla di gis kooku tout le temps parce que kooku moo koy apporter le bonheur. kooku dafay nekk ci moom benn source boo xam ne bu ko gisee rek dafay relaxé wu dafay détendre xam nga stress bi ngay am ak bonheur bi ngay am boo ko xasee ba dund ci dara loolu day continuer loolu day nekk loo xam ne naturellement toujours foo ko gis. boo gisee nit koo xam da ngeen dundoon benn plaisir benn bonheur ay moment saa boo ko gisee rek loolu day ñëwaat sentiment bu da ngay amaat bonheur boobu day nekkaat. boo dundee ci benn kër boo xam da nga fa doon dundee ay stress ak ay métti ak ay naqar ci benn kër. parce que da nga ñàkk pauvre amoo loo lekk nga dëkk ci kër goo xam da ngeen a sonn ngay stressé guddeeg bëccëg ñu lay teg lu métti. bëgg a génn ci kër googu dem am milliard tabax benn château tabax palais gis nga bis boo ñëwee duggaat ci kër gi rek. stress boobu day ñëwaat. automatiquement. parce que dafa ni muy mémoriser ci sa ruux day ànd ak lépp. les sentiments moo tax nit ki parfois mën nga déglu benn musique sa xel nga am benn sentiment boo amoon il y a 20 ans parce que période boobu état d'âme bi nga amoon da nga koy dellusiwaat nga koy sentir. wala nga xëy la benn parfum boo xam ni période boobu li mu la fekkoon nga ko doon dund état d'âme bi nga doon dund moment boobu mooy dellusiwaat ci yow. tu ressens les mêmes da ngay am les mêmes sentiments da ngay ressentir bonheur ba wala malheur ba moo tax nit nag loolu moo koy attaché parfois jigéen loolu moo koy attaché parfois ci benn ci nit quoi. mu attaché wu def ko mu nekk àddinaam def ko mu nekk léppam alors que amul lenn loo xam ne nit war ci war a demee noonu. da nga ci war a dem am ci ay limites. firiwul ni ki sopp bëgg dafa bëggul. non booboo baax boobu moo baax ci yow ku jigéen ki yow. bul wut góor bu la bëgg utal góor bu la ci sopp te yërëm la. bul soxla góor gu la bëgg. utal góor bu la sopp te yërëm la boobu moo gën ci yow bu fekkee da ngaa bëgg a dund bu neex dund bu teey te garanti jëlal kooku. mais koo jëlee ku la bëgg da ngay indi ànd sànku. conseil bu baax.